Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbokk yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di leen ndokkeel ci koor gi ñu leen téere bu am solo boo xam ne képp ku bëgg a gëstu ci wàllu astronomie mooy xilmul falak man nga cee dellu muy téere bi kitaabu suwarul kawaakib bi nga xam ne Abil Hasan Abdurrahman ibnu Umar ar-Razi ñu koy koo xam ne ci as-Suufi moo ko def moo ko taalif muy téere boo xam ne téere bu yàgg la boo am solo ci wàllu astronomie téere bi passé bi nga toll ci 1046 pass moom la junniy pass ak ñeent fukk ak juróom benn ci tënk waaw 1046 pass muy junniy pass ak ñeent fukk ak juróom benn amul nag benn bindkat ci tubaab yi muy ci européens yi ci américains yi kuy wax ci wàllu astronomie te delluwoo ci téereb as-Suufi bii téere bii dajale na lépp lu aju ci wàllu xilmul falak moom lañ jël raddu ko ñi ñëw ginnaaw ñëpp ci moom lañ topp ñi tubaab yi di wax yépp ci wàllu astronomie ci moom ñi lañuy dellu ndax moom delluwaay yi gën a mag tubaab yi dellu ci ñoom dañoo dellu ci as-Suufi mi téere la boo xam ne ku bëgg a gës ci wàllu astronomie mën nga koo wut lépp loo ci bëgg a xam ci wàllu astronomie daa ko ci fekk yépp muy téere bu am solo am na tamit yeneen xeeti téere waaye téere yooyu yëpp rek da ngay gis ne à la fin dañoo dellu si ci moom xamam ko bari woon xam-xam la mi ngi faatu 366 loolu mooy 987 bi mu faatu ak léegi yenn téere la laa xam ci téere yi ci yu ko jiitu mooy Abbas moom ibnu Farnas ndax moom 887 la faatu moom laa xam ci ku bind ci astronomie jiitu ko waaye ba ci Abul Hasan al-Bayruni mi nga xam ne tubaab yépp xam nañ ko sax dellu na ci téere bi kon ku bëgg a gëstu ci wàllu xam-xam ci wet googu mën ngaa dellu ci moom téere la bu am solo ci wàllu xam-xam ci ku ko bëgg a jàng wala nga bëgg a liir junniy paas la ak nangam kon ku bëgg a gëstu xam-xam astronome rek boo delloo ci téereem bii danga ko ci fekk amul nag du bindkatu tubaab bu français du Angleterre du Allemagne du Siin du Russie du Amérique du ci Europe gépp du ci Afrique lu ñu la fay wax ci astronomie rek ñu ngi ci téereem bi tubaab bi asamaan si ñu rëdd satellite di ci jaar lépp bokk danga ko fekk ci téere bi te téere bi li ci gën a am solo mooy daa dafa leer laale ay njuumte yoo xam ne moom la Batlimos def ci bi muy nataal asamaan si njuumte yooyu yëpp mi ngi ci kawkabatul Haml constellation Bélier ndax xam naa leera ko du fi xaj waaw ndax Batlimos moom tamit jàmbaar la bind na ci xam-xam lu bari majesté boobu mais teewut am na ay njuumte ci bi muy leeral ci ndax abraaji burju yooyu bu ci ne dafa am ab lim ci ay planète am ab lim ci ay biddiw ñu nataal leen nag séddale leen ci asamaan si séddale boobu Batlimos doon séddale nag bi mu agsee ci constellation Bélier mooy kawkabatul Haml ci la am ay njuumte yoo xam ne Ibnu Suufi as-Suufi mi leeral na ko ci téereem bii téere yu bari nag dellu nañ ci te téere yooyu tubaab yi ci lañuy dellu téere bi tamit mool nañ ko def nañ ko ay traduit nañ ko ci làkk yu bari
danga koy fekk ci réew yu mag yëpp, ci bibliothèque yu mag yëpp danga ko fay fekk. ab jullit ko def, ab jullit moo def téere bii. ñu ngi nii abil hasan Husayn Abdurrahman ibnu Umar ar-Razi al-Ma'ruf bi Suufi, moom wayoon wayu siiw yi ngeen di dégg ci bi mu nataal Najmul Xutbi, biddiw boobu nga xam ne suuf si day tourné catli ñaari coppoor yi nga xam ne ñoo nekk ci pôle nord ak pôle sud, buñ tourné ba dajeek moom ba dañoo dajeek moom mu mat ay junni at yu bari. moom way yooyu ngeen ci dégg moo ko wayoon. waaw fii jumlati dubbi nujumun arbaha tasakkalat fi hayatin murabbaha taduuru xawla alxutbi ka doolaa bi ila axiril abiyat. ibnu Suufi Asuufi bi moo wayoon téere boobu. téere yi dellu ci moom yëpp tamit daanaka yëpp solo ñu ngi nii. téere bi ñuy tuddee al asminatu wal amkina nga xam ne abi ali ahmad ibn muhammad al marsuuxi moo ko def, moom mi ngi faatu atum 421. ak téere bi ñuy tuddee al qanun al mashhudi wal ashar al baaxiya la bi rayhana al bayrudi nga xam ne mi ngi faatu 440. al bayrudi mi tubaab yi saxaa waxoon na ne ñoom dañoo jàpp ne ahsamu aqliyatin anjabathu at taariq, dañoo jàpp ne maanaam nit juragul ci kaw suuf ku ko moom xel, moom al bayru ndax xel mu yaatu, ndax lim taalif ci téere. te moom téereem bii mu tuddee al qaanuun al mashhudi wal asaar al baaqiya dafa dellu ci téere asuufi bii lu bari. xajaa'ibul maxluuqaat wa xaraa'ibul mawjuudaat li Shakariya ibnu Muhammad ibnu Mahmud al Xasawini, moom tamit dellu na ci téere bii. boo demee ci téere boobu dellu na ci téere bii. leg beeg alfaleki bi nga xam ne buur la woon, téere mi tuddee saaxibu siij nga xam ne ci lañ tënk ci lañuy defar mboolem calendrier yëpp. xilmu siij dafa bàyyi ko ci xilmul falek ci astronome, moom ci lañuy tënku ngir mën a defal ay calendrier yi defar yëpp. téere boobu mu defar moom buur boobu dafa dellu si ci téere bii. waaw kon téere bu am solo la ñu tuddee ko As-Suufi. mi ngi nii ñaari ay xaaj la moo nekkaat nii. jàngale na ci mboolem manaasil yi nga xam ne ci la jant bi ak weer wi di jaar. indi na ci lu bare lu bari ci xam-xam ci wàllu astronome indi na ko ci. jàngale na distance yi, jàngale na galaxie yi, jàngale na planètes yi, jàngale na étoiles yi, jàngale na trou noir yi, trou blanc yi yëpp jàngale na ko ci, bàyyiwul dara. waaw traduire nañ ko nag ci ay làkk yu bari, bibliothèque yëpp. kawkabatul hawa wal hayya téere bu yaatu la, lu waaye soxla ci xilmul falak boo ko wutee danga ko ci fekk. loo ci bëgg a xam rek kawkabatul xoqaab yëpp, mbooleem biddiw yi, mbooleem horoscope yi danga ko ciy fekk. walla téere bu am solo la ci xilmul falak. bindikat yëpp dañoo dellu ci moom. benn bindikat laa xam boo xam ne dellu ci moom ndax moom fekkante woon jamono moo ko jiitu, muy Habbaas ibnu Farnaas moomu te dëkkoon Indonésie, ki yàlla njëkk a toqal ci xelam ngir mu xam ne jaww ji ma des na cee naaw, nga xam ne ci moom lañ jëlee avion, muy Habbaas moomu. képp laa xam ci koo xam ne moo jiitu As-Suufi mii ci ñiy bind ci wàllu astronome. ñu noonu bunt bi boo ci ñëwee ci ngay fekk njuumte yi nga xam ne moom la Barthélemy def. Barthélemy jàmbaar la ndax moom bokk na ci ñi fexe ba li ëpp ci biddiw yi ñu xool ni asamaan di ko gis bokk na ci ki ko njëkk a génne. jàmbaar la torop, waaye ne bi muy leeral constellation Bélier bi da cee def ay njuumte yoo xam ne njuumte yooyu As-Suufi leeral na ko fii, ndax dafa indi ay biddiw yoo xam ne boo ko rëddee ci asamaan si doo ko gis ci li nga xam ne moom la horoscope Bélier moom doo ko ci fekk. loolu mooy problème bi.
moom mi ngi noonu wa kawaakibuhu salaatul asra kawkaban min as-suura buntu bi. Galileo jàmbaar lool moom tamit, mais Galileo dellu na ci Copernicus ci Nicolas Copernicus nag li ëpp ci lim bind mi ngi ko jëlee ci Ibnu Satir mel moom tamit ay jullit la téere bu am solo la ku ko soxla mën nga koo wuti. xilmul falak lay jàngale bii xam-xam yi jàngale xilmul falak yëpp ci moom lañ tënku daanaka tubaab yëpp a ciy dellu, naar yëpp a ciy dellu, boroom xam-xam yi bind yëpp dañ ciy dellu. ku bëgg xam ne asamaan si placé woo bidiw yi ni ñu placé woo ba boo xoolee bidiw xam ko, mën a génne penku, mën a génne sow, mën a génne càmmoñ, mën a génne ndeyjoor, danga ko fekk ci téere bi. ab tubaab defu ko, ab jullit ko def, moo ko bind. ñii nii leer naññi pour ngeen xam ne xam-xam yi ñuy wax yépp jullit ñi ñoo ko fi indi, ab tubaab créé wu ko de. mi ngi nii mi ngi ko bind ci atum 300 ak juróom fukk ak ñett ci la bind téere bii ci ati gàddaay gi. waaw ci ati gàddaay gi lenn lu ñu la mën a wax ci asamaan si ci wàllu bidiw te doo ko fekk ci téere bii gis nga ab jullitu ko bind. amul nag bibliothèque booy dem buy jàngale ci wàllu téere yi wala ay nataal yu ñuy def di ci nataal planète yi wala horoscope yi wala ñu ciy nataal étoiles yi wala ñu ci nataal suuf si ni mu bindoo. bibliothèque boo dem da nga fa fekk nataali moom sëñ bii mooy ki njëkk a defar nataal ci wàllu googu, da nga ko fay fekk moom as-Suufi mii. waaw Abil Husayn mi Abdurrahman ibnu Umar ar-Raasi ñu gën ko xamee ci as-Suufi. bibliothèque yooyu yëpp da nga ko fay fekk muy ku jàmbaare. moom mi ngi faatu 987 ci calendrier jant bi. tubaab yu bari tamit bind nañ ci moom ay téere, dellu nañ ci moom ay référence, defal nañ ko ay médaille ndax ku jàmbaar la woon moom as-Suufi mi. Muhammadu Bayroni tamit moom kasalik, moom tamit ku jàmbaar la, tubaab yu bari bind nañ ci moom tax nañ ci moom noonu ay téereem dellu na ci as-Suufi mi. pour nga xamee téere bu am solo la ku bëgg a gëstu ci wàllu xam-xamu astronomie te bëgg caa xam lu leer loo xamee lu tegee ci alquran la, tegee ci lu wér nga xam ne ba fii ñu toll ci wàllu science lim rëdd ci asamaan si dara génn gu ko, danga dellu ci téere bii way la nga xam dana des. boo ci dellu tamit danga dellu ci ku dellu ci téere bii. waaw téere bu am solo la. al amkinat wal asmina tamit téere bu am solo la, ak yeneen xeet téere yu bari yoo xam ne dañ ciy jàngale wàllu fëlëg. am na téere bu ñu tuddee at tawreet wal injil wal furqaan, Maurice Bucaille moo ko ñu traduire ko arab. moom tamit téere bu am solo ci wàllu astronomie, xilmul falak. am na bu ñu tuddee mu'jizaatul Qur'an, dafa sori waaye kon ma wan leen ko. moom ci wàllu science entre ay alxuraan yi ak ni ñu demee ba science dëggal ko ci wàllu astronome yi alxuraan doon nettali ci suuf si, di ko nettali ci jaww ji, di ko nettali ci asamaan yeeg yépp ci planètes yi, ni ñu demee ba science indi ko gis ko muy lu wér. boo demee ci téere boobu daa ko ca fekk at tawreet wal injil wal furqaan wal xilm. maa ngi ko aal ku ñuy wax sëñ Saalihu Gay moo yor téere boobu. am na beneen téere bu ne fii ci biir ci téere yi dafa xaw a sori, ñu koy tuddee mu'jizaatul Qur'an, yi nga xam ne xam-xam dafa dem ba dëggal ko. mi ngi fi moom tamit muy téere yu am solo. kon ku bëgg a jàng astronomie téere yi ñu ngi fi léegi, am na bu baax, foo dem na nga ko am. am na nag benn bindkat professeur Lapon bu dëkk France, waxam ja booy lire téere yi day gën a dëggal loolu. dafa waxoon ne ma min muallifin europiyin xatal xarn as-samina asar illa wa xilmuhu manxulun min xulumil arabil muslimin. amul benn bindkat
occidentaux yi européens yi ba ci 18e siècle lu waay bind rek ci téere julli ñi nga ko toxale waaw lu waay bind rek lu fi tubaab bind ba ci 18e siècle mu ne ci téere européen ci téere julli ñi nga ko toxale waaw mu ne nu mu ko waxeeti sax waxaat na ko ci yeneen bind yu gën a leer yooyu di xam ne Europe avancé gi mu avancé tubaab bi ak ñu avancé ci wàllu xam-xam bu toon arab yi nekkoon ay jullit te doon gëstu kon Europe dana des ay siècle te du agsi fi mu agsi waaw law lam yasar alxarab fi taarix al masrahi la taaxarat naxdatul Europe al xadisa bu doon arab yi nga xam ne ay jullit lañu woon doon gëstu ci xam-xam kon Europe dana des ginnaaw ay siècle yu kenn xamul nu mu toll moo tax bi ñu lakkee téere jullit ñi fële ca Espagne lu mat millions yi téere ak ñetti téeméer ginnaaw ba dégg ngeen wax yee ca xew yépp nga xam ne lañ desal ko si téere ci néew moo tax adduna bi agsi fii ba ñoom mujj nañ ko réccu ci lakk googu ñu lakk téere yooyu ndax bu ñu ko lakkatoon kay jàpp nañ ne sax nit ñi war nañu mën a dox ci jaww ji ndax loolu du baatin sëñ Mouhamadul Bachir ibnu Xaadim Rasul dañ ma nettan dafa masaar waxtaane benn kilifa ba ne ko nit ci banque bi mu toog sax war naa mën a jaar ci jaww ci wàllu xam-xam nga xam ne du daray baatin yii yëpp tamit ay xam-xam naturel la xam-xam la jotewut ak dara baatin dañ koy jàng dañ koy topp dañ koy xam waaye xam-xam tamit loo ko jàng-jàng te toppoo ko du sotti lépp loo jàng ci àddina muy xam-xam loo mën a jàng ciy téere te li nga jàng nga xam ne théorie la pratiqué woo ko toppoo ko benn par benn du tax nga xam ci lu bari foo ci jaar rek da ngay nërmeelu du dara dañ koy jàng yëpp ay xam-xam la yoo xam ne du baatin du may yàlla du dara dañ koy jàng rek sëgg ci téere yi moom boo ci sëggee di ci sonn guddeeg bëccëg topp suuf sii topp asamaan sii du ñàkk moos yàlla may la ci loo xam dimbali la ca ndax yàlla lépp loo sonn rek mu jox la ko loolu rek la waaye du baatin du kiimaan du dara jàng rek ak sonn lépp loo def ay at fanweeri at wala ñeent fukki at ci gàttal faaw nga am loo ci xam moom da nga wuute ka jàng téere yi képp te topp ko exemple weer yi boo ko jàngee boo jàngee ilmul falak ak lépp lu caaju jàng weer wi calendrier jant bi calendrier weer wi ni ñu toppantee ni ñu soppaxndikoo ni ñu wuutee nga xam ne nga koo jàng rek ci wàllu calcul nii rek te pratiqué woo ko mooy toppoo weer wi bët bu set guddeeg bëccëg du tax nga xam weer wi moom noonu la bépp xam-xam tamit noonu rek la loo ko jàng boo jàngee bay bëgg a dee te bayoo bis bu la yóbboo ci tool yi baykat boo fa defee nga def fa erreur dana yomb dañ koy def léeg-léeg fekk ñu jàng mbay ci ay téere ñu yóbbu leen ca baykat yi ne pour dañuy jàngal baykat yi nga xam ñoom dañoo pratiquer te jànguñ ko ciy téere am na fii ci wetu Gosaas astafurla wetu campement daara jofa nekk dañ doon bay ay at donga yi ñooy bay di def lépp di bay soble di bay lujum yëpp muy meññ lool bis nañu indi fa benn waaye ñu ne kii ab universitaire la waaw moom lañ koy tudde ñu ne pour mu jàng leen bay waaye gis ne la mu leen wax ne moom lañ def bañ ko defee benn gàncax ñur benn dañoo perte ay millions ndax ñoom dañoo pratiquer te kii dafa théorie foofu la pratique ak théorie wut suñu réew mi loolu la ko gis dañuy gis baykat boo xam ba mu juddoo ba tey mi ngi bay depuis ay maamam xam bay lool waaye la ko yàqal am mbayam dañuy jële benn waaye ci école ba mu ñëw ne mooy jàngale bay jox leen engrais yoo xam wax leen loo xam bu ñu ko defee mbay ma dara du ci baax foofu la jëf wóote ak wax bépp xam-xam da nga koy jàng boo ko jàngee nga pratique ko moo tax ki boole jàng ak pratique yi jàng ak jëfi moom dara melut ni moom waaw astronome bi moo ci raw loo ci jàng te toppoo ko siñ seegee na fan ma daal wax ne boo jàngee ba noppi da ngay dox suuf si saraa la li nga jàng waaw suuf si àdduna saraa la li nga jàng loolu la ñu ngi kon daal ku bëgg a dellu ci astronome téere bi mi ngi nii benn tubaab ci àddina buy bind ci astronome te du dellu ci téere bii mbaa muy dellu ku ci dellu ci téere bii wala koy defal calendrier ak calendrier bu mu mën a doon ci calendrier yi àdduna ndax calendrier yi dañoo bari ëpp na junni nit ñi calendrier grégorien bi lañ xam mooy bii nii te bii yàggul sëñ Sule moo ko fi indi sëñ Sule moo defal calendrier bii ñu tënk tey tàmbalee ko janvier février mars dañ ko tëral rek yàggul te njuumte bi ci am ba tey kenn mënu koo defar njuumte bi ci am kenn mënu koo defar loolu calendrier weer wi calendrier la calendrier jullit ñi calendrier la yeneen réew yëpp boo dem bu ne am na seen calendrier bopp yëpp ñu ngi ko tënk ci ne jant bi doxe waaye bi ci gën a wér mooy calendrier
weer wi nga xam ne dafa tënku ci ñaar fukki biddiw ak juróom-ñett yooyu nga xam ne ëpp di yeesut mu dellu ci ñeenti période yi nga xam ne période bu ne juróom-ñaari biddiw la ëpp di yeesut. copte yi am nañ seen calendrier ñoom, coréens yi am nañ seen calendrier, égyptiens yi ak yeneen ñu bari, mais calendrier yooyu yëpp xam-xam bi koy defar danga ko fekk ci téere bii dañ ci dellu, wala nga dellu ci ñi dellu ci téere bii muy téere as-Suufi bii kitaabu Suwarul Kawaakib. am na weneen tur ñu ko tudde sax Suwarul Kawaakib as-Samaaniyati wal Arba'iin, mais téere bi dëgg mi ngi tudd kitaabu Suwarul Kawaakib, as-Suufi moo ko def. waaw benn bindkat ci xam-xam bu mën a bind ci astronome te delluwoo ci wala boo ci delluwul direct da nga dellu ci koo xamee ne day dellu ci téere bii. te moom li ci ëpp solo mooy dafa leeral ay njuumte yoo xam ne ña fi jiitoon nañ ko fay defoon ci wàllu tëral asamaan si ak niñ ko séddalee ak diggante biddiw yi ak diggante planètes yi ak diggante weer yi ak lu mel ni astéroïdes yeeg météorologie xeet yooyu muy musanabaat yeeg niyaski yeeg yëpp da koo leeral ci téereem boobu. ñu ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaan kooru jàmm di baalu àq ñëpp di baalu àq ñëpp te di leen baalu àq ñaan yàlla defal ñu tawféex defal ñu ndimbal nangu na sunu koor ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.